lu am solo la te booy dugg ci julli gi doo oo sa ndey doo oo sa baay doo oo sa nijaay doo oo sa président doo oo kenn koo xam ne sa relatif la kan ngay oo yàlla ngay oo kañ nga koy oo bi nga yëkkatee si ñaari loxo yëpp ba nit ñëpp gis la ne sa loxo yi dara nekku ci nga jël àddina muy sa ndeyjoor àllaaxira muy sa càmmooñ nga ne yàlla lépp laa sànni allahu akbar yaa gën a màgg àddina yaa gën a màgg àllaaxira loolu ngay duggee ci biir julli gi bi nga duggee ci biir julli gi noonu doo jàng beneen wax yonent bi nee na julli gi ku ci boole beneen wax bu dul jàng alxuraan yàq nga ko kon bi nga duggee ci julli gi alxuraan ngay jàng boo demee ba war a rukkoo dangay wax ne màgg ak yàlla ngay tudd boo rukkooyee tudd sell ak yàlla boo sujjootee di tudd barkeeb yàlla ak yërmande yàlla ñoo ngay def ba julli gi jeex waaye bàyyi daana wax ne jàmm bi bu seetloo dëgg-dëgg dana xam ne julliwut yàlla moo ko dimbali rek defal ko julli gi ba pare askan ko ko nit mën naa wax ne man kat bokk naa ci julli gi parce que man maa jàpp man maa jublu penku man maa julli ànd ak mbooloo yi ñu ne ko ndox bi ngay jàppee kat moo ko moom tu tontu lu may yàllaa ko moom xibla bi nga jublu kan moo ko tànn yàllaa ko tànn li ngay jàng ci biir julli gi ku la ko jàngal yonent yàlla la ko jàngal kon yow loo ci doon jëf ji lépp noonu la mel moo demee ba ne assalaam ne man bokk naa ci loo ci bokkee am ko contesté ne man bokk naa ci parce que man effort bi maa ko def man maa taxaw man maa rukkoo man maa sujjóot man maa toog man maa sarbal kon kay am naa ci partie parce que am naa ci partie parce que man maa def effort yooyu yàlla ne la foo jëmee li yàlla wax ne innal quwwata lillahi jamian xam nga li nga def énergie bi nga am moo tax nga mën koo def te yàlla nag bépp énergie rek yàllaa ko moom gannaaw moom moom say énergie bi kon léegi li nga def foo koy tuddee julli gi daal waaye dangay wax ne daal yàlla moo bëgg rek defar ba mu baax rek mu askan ma ko inna allaha ida ahabba abdahu xalaqa wa nasaba ilayhi noonu la ko yonent bi waxee ci benn hadis ne yàlla su bëggee jaamam dafay defar ba mu baax mu askan ko jaam bi ñu defee na jàmbee ko def te fekk yàlla ko def bi nga duggee ci biir julli gi ne alhamdulillahi yàlla ne sama jaam bi màggal na ma rabbil alamina mu ne ma jox na ma sama cër ba xam na sama gëdd arrahmani rahim mu ne xam na sama melo maliki yawmi diini mu ne foofa nag laa doon xaaree jaam bi bu ngeen ñëwee ba ak si foofa yow danga war a laaj léegi nag ama boo ñëwee ci kilifa gu mag di ko seeti yoo ko pour bëtam yu rafet wala jëmmam ju rafet waaye da nga koo seeti parce que lam am ci nga bëgg ñun tam bu ñuy dem ci yàlla bu ñuy jàmmu yàlla la àlla am ci lañ bëgg ñun tam su ko defee yàlla ne suma jàmm bi laajal lu la neex ba pare nag yemul bàyyiwu la nag daf la jàngal li nga ko war a ñaan mën ngaa ñaan alal waaye alal dafay jeex mën ngaa ñaan ay doom mën ngaa ñaan nguur lépp mën nga koo ñaan waaye yooyu yëpp day jeex lan nga war a ñaan yàlla ne xaaral ma jàngal la war a ñaan ihdina siraatal mustaqim na ma may rek jubal ma ci yoonu jub parce que lépp lu nit di def bànneexoo rek nit mën na bu ko amee mën na koo bànneexoo te fekk mu dagan moo tax yàlla buy mayee du xàmmee ku elloo ku ko elloowul ku ne lay jox na mu ko neexee te itam bu la ko joxee itam dafa lay xiir ci boppam encore dafa am benn waay bu ñëw benn Moussa def na sama borom man de gis naa say jaam yoo xam ne yow rek la ñuy jaamu te mënuñoo am dara
mu ne ko damay laaj dama laaj ndax li ñuy def man maa tax wala leen su fekkee ne maa tax duñ laajati leneen parce que loolu gën lu ne Moussa ñëw ci benn koo xam ne daaram ji daanaka ay téeméeri ñu nga fa di jàng moo leen amee ci dund gi moo leen amee ci lépp yàlla na Moussa soo demee nag nga laaj ko ne ko ndax yàlla mën naa dugal ñay ci bën a pusa waa ji ñëw ci sëriñ bi mu ngi jàngale yokkati loo xam ne dama bëgg a laaj sëriñ bi ne ko bismillah mu ne ko ndax yàlla am na kàttani dugal ñay ci bën pusa mu ne ko xoolal yàq caaxaan yi ngay laaj ñi rek man maa ngi jàngale fiq maa ngi jàngale naxu laajoo ma fiq laajoo ma naxu xanaa nga di ma laaj ndax yàlla mën naa dugal fàtte na sax yàlla la ñu wax ne ndax mën na ko wala mënu ko waaw dafa waroon tontu na ko yàlla mën na ko wala mënu ko dugal fii daal di koy dàq mu ne ko mu ne benn mu ne ko dégg nag génnal ci biti laaj même laaj bi nga laaj ko benn waay boo xam ne jaamu yàlla boo xam ne yàlla rek la doyloo même bu bëggee lekk mu ngi amee aw yet naan ko sama borom tey moom ceebu jën laa bëgg a añee wala ma ñoo ko sama et bi léegi su ko defee yàlla nag yónnee ko ko jox ceebu jën mu ñëw ci kooku ne ko li may laaj mooy ndax yàlla mën naa jaarale ñay ci bën puso mu ne ko nim la mën a lakkee te yaay yonentu yàlla Moussa yaay kalimullahi yàlla mën na laa lakk waaye defu ko waaye bu ko neexoon mu def ko nim la mënee lakkee bu ko neexoon noonu la mën a jaarale ñay ci bën puso donc ci gëm yàlla yi parce que ñaare toujours foofu la nit ñuy rawante ndax danga gëm waaye gëm gi léeg-léeg mu am ay tolof léeg-léeg nga di nit toog talal loxoom ñaan yàlla yéex koo jox mu ne yàlla daf maa fàtte yàlla bu la fàtte woon doo dund benn tarfatalaay yi waaye nag doomu aadama mel noonu yàlla moo ne moom dañ ko bind lu muy fàttekat day fàtte xewal yi njëkk yi moo tax dafay gaaw a fàtte toujours boromam bu ko benn coono dalee rek mu ne yàlla man yàlla daf maa fàtte man maa ngi ni di julli di or di def lu nekk te su ma ñaanee rek duñ ma jox mais yow julli or pour di ñaan ñu jox la julli gi or gi faratar ci yow la wërsëg bi moom yàlla moo ko garantil boppam moo ne seen wërsëg yëpp maa ngi koy stocké ci asamaan di ko wàccee ci façon bu ma neexee ak yoon bi may jaaree damay barki démb rek maa ngi wax sama doom Daawuda ma ne ko seetlul ne léeg-léeg nga génn sa kër fekk benn euro rek nga yore ci sa poche amoo leneen amoo la passé bu dellu si te amoo abonnement benn waay ñëw rek dama ne sëñ bi dimbale ma ci euro waay euro boobu noonu koy jëlee jox ko xam nga li tax nga jox ko mënu ma déedéet ma ne ko parce que stock dañ ko war dencoon réserve la woon pour keneen bii borom ñëwee sañoo ko weddi noonu ko joxee rek ñàkk yow amoo dara moo tax yàlla li muy def lu mu xam la amul sikk te wax na ne man lu ma doyee di leen mbugal su fekkee ne yaa ngi leen may topp di ma gërëm kon kay du ma leen mbugal du ma leen di mbugalee moo tax jaamu yàlla daal digganteem ak boromam solution totale moo ci war jox sa bopp ko jëppalu bam daj loolu moo ci war waaye yàlla wax ci alxuraan ne wa mina naasi man ya'budullaha ala harfin fa in asaabathu xayrun itma'anna bihi wa in asaabahu sharrun inqalaba ala wajhi yàlla mu ne yàlla nee na am na sama jaam yoo xam ne ñoom dañoo jaamu yàlla topp ci li leen yàlla di defal bu ko yàlla joxee jàmm mu jaamu ko bu baax a baax wér ci jaamu gi nag
waaye bu ko xasee nattu benn nattu rek mu daal di wan nga ne ah ne fii daal dara new fi xasira dunya perte na àddina te àddina ku ko perte rek da nga perte àllaaxira parce que àllaaxira du fu ñuy jëfee àllaaxira fu ñuy fayee la li ngay def lépp ci àddina bii rek ngeen ko mën a def àllaaxira noonu fayukaay la boo demee àllaaxira te fekk nga yóbbu lu baax moom la benn waaye daan wax ne gis nga yàlla dafa bëgg kuy feret di feret muy dem su ko defee boo ñëwee da nga ko fa fekk mu ne boo nekkee Europe te dooy feret boo ñëwee doo fa fekk kër te itam loo dugg mu jafe la waaye fekkee ne yaa ngi Europe li nga am yëpp moo tax danga koy wax gaañi toujours ne leen képp ku génn dem Europe wala Asie wala foo man di dem di fa daan sa wërsëg bi xaaj ko ñetti xaaj benn bi na nga ci faj sa aajooy bopp yi ci saa si bu ñaareel bi na nga ci dimbale képp koo mën a dimbale mu ci foofa wala ci réew ma bu ñetteel bi moom denc ko bu ko jege mukk su ko defee bu bëgg a denc bés boo bëggee ñibbi sa réew boo ko génnee rek danga ci mën a waaj ñibbi danga war a defal sa bopp foofu ci réew mi kon nag loolu mooy li nga xam ne doomu aadama da ko war a itteewu ñu jaamu yàlla bu baax a baax te yàlla kenn mënu koo ndax ne na ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur mu ne même sa bët piis bi nga piis sax yàlla dégg na li nga ci jublu te itam dina ci sa biir xol yi la lay jàngal moo tax yowmal qiyaamati bu nit ki ñëwee ñu laaj laa mi ñuy jéem a weddi yàlla daf koy kaste ne loxo waxal loo ma sa laal tànk waxal foo ma sa dem biir waxal loo ma sa lekk ba yëpp cër bu nekk su ko defee doomu aadama ji di wax naan di leen wax ne dama leen doon jéem a sooye ngeen bañ te ngeen deede parce que yàlla dana leen mbugal kon loolu mooy li nga xam ne nit ki daf war def bàyyi xel daa iman wa abadan yàlla bu la wërsëgalee sant ko te ni nga koy santee nag mooy def ko ci lam ne la ko neex soo ko defee ci la ko neex itam daf koy dajalaat ba pare door ko ci fukk soog la ko delloo man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha sa benn yi fukki la ko yàlla fayee ba juróom-ñaar téeméer kon yàlla moom rek moo jara fuglu moo jara jàmm yàlla itam baax gim baax tax na mu yónni ay waliyu ñuy repêché nit ñi ci gémmiñi safara ci buntu safara ndax ku dem bay waajee dugg safara ñu fàttali leen sa borom nga wax ashhadu an la ilaha illallah yàlla far mbooleem say bàkkaar kon koy ko def laa musal ci dugg safara yàlla moo tax benn waay mos naa nekk ilimaan ci benn jàkka bi mu nekkee xale nag ku saggan la woon daawul julli daawul toppatoo diineem ba benn bés mu toog ci biir toog ci këram rek daal def autocritique am daal ne maa ngi tuubal yàlla gannaaw tey dootuma defati dara loo xam ne naqat na yàlla nekk ci loolu bañ fal ko ilimaan buñ ko falee ilimaan muy jiite lu ëpp fukki at benn bés ci biir jumaa ji xam naa ci fanam yu mujj muy nekk ci kaw minbar bi di xutba rek fàttaliku démbam bi muy ñaan mu ne yow suma borom maa ngi lay ñaan nga baal ki gënoon a sàggan ci mbooloo mi te nga baal ko mu ne bi mu ko waxee ndeke am na benn wali yu bu nekkoon ci mbooloo mi ne amiin bi mu dee rek yàlla yóbbu ko àjjana benn xaritam gént gis ko ne ko lu sa borom defal gaw
waaye xamoon nañ ko sax yow li nga liggéeyal yàlla il faut que mu fay la mu ne ko loolu taxuma dugg aljanna mu ne ko loolu tax a dugg aljanna mu ne keroog bi nga xamee ne jàkka ji yaa ngi koy fàttaliku benn bés teg naa ci jàkka ji di wax yàlla ne ko yàlla nga baal ñi gënoon a sàggan ci kaw suuf keroog xam nga lu ma si jubloon sama bopp laa jubloon parce que man xam naa sama ndaw bi waaye bi ma ko waxee mu tombeek benn nitu yàlla koo xam ne yàlla nangu na ñaanam ne amiin waa jooju moo ma dugal aljanna moo tax dajee yu bëri yi da nga ci am loolu léeg-léeg benn da nga ci am mag yàlla gu zahir parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit nga xoolanteeg sa mbokkam jullit ba sëb cofeel moo gën nga toog suma jumaa atum lëmm di jaamu yàlla